بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك أعوذ بالله أنقض من خوف الأنام ورفعنا لك ذكرك ومن ردا عن النفس هم رزقي الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله أعونك يا معين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد سبت إلهي منتقي بالحق مبوك جلدي مبوك أوديتور سين فيزيون ميديا ييني سين إميشون ديني بمقبوب نتودي من بر الحق ñu gën ka xam ci tubab la tribune de la vérité ak seen bokk daara Babacar Diop tay nak ñu dalal fi oustaz Mustapha Diop di jang kat du jangale kat di borom daara di gestu kat yalla yalla lafal ciat oustaz Mustapha salam aleikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الحمد لله الذي خلق الخلق أطوارا ثم جعل لهم سمعا وأبصارا ونبأهم بآثار صنعته ليختطفوا علوما وأسرارا وعلم آباؤهم آدم جميع الأسماء دون الملائكة اختيارا فولى آدم انبئاءهم بها وتعليما فحوى بذلك شرفا وتكريما وأرسل إلى الخلق رسله لئلا يكون لهم حجة عليه بعدهم تفسيرا وإنذارا وأعد لهم دارين جنة ونارا وجعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا وجعل النار لمن عصاه ولو كان كريما قرشيا أصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من الأرواح والأبدان والخاتم لما سبق من النبيين والمرسلين الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه ورضي الله عن شيخنا وسندنا وبغيتنا ومنيتنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب الأكبر والبرزق الأصغر الكبريت الأحمر أحمد بن محمد التيجاني سقانا الله من بحره بأعظم الأوان وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ بابكر نجلي نوي بباخ دي لزيارة دي نيان يالا sunu jotay bi yalna bokk jotay yalla nangu yalla def ci keur gi ndam def ci sutura ñaan yalla li ñuy tambal ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin bi nuyu sunu mbokk yi tamit di len ziyara li ñaan yalla def ñu jam ak sutura ci barke yentel muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaykum assalam wa rahmatullah jerejeuf oustaz Mustapha Diop nuyu yi amna solo lol mbokk julit yi comme nuñ ko baxul def dimanche bu ne japp 18h japp 19h nu jël benn thème waxtane ci tay nak li ni fassiyene waxtane benn cieur la bo xamne lu tedd la ci doomu adama cieur bobu mom moy placeu gem yalla cieur bobu mom la yalla xol ci ñun cieur bu am solo la te cieur bobu danaka sax moy buru cieur yi cieur bobu mom moy xol oustaz Mustapha la tu ñu dugg ci waxtan bi lan moy xol xol oustaz Babacar la ngeul am solo ndax bu ni wax nit doomu adama xol ba tax ndax yalla bamuy tag yentel muhammad ko tag ci xol teggu ko ci alal teggu ko ci daraja teggu ko ci njabot lim ko tagga moy wa innaka la ala kulli al azim xol nek lo xamanteni ci moy motor doomu adama auto su amul motor du dem waye doomu adama tamit motor bu amul motor dem te motor doomu adama moy xol kon xol dal la nga xamni mom la luqmanul hakim jëlone mbindanam ba jox ko del ben gatt ray ko niko jëlal gatt bi nga ray ko nga set li gëna bax te gatt bi nga andi mo ray ko fess ko jël xol ba yett ko mune ko jëratal li gëna bax ci li gëna bon ci xar mi nga indi latal mu jëral xol ba yett ko kon ndekata xol bu baxé lepp bax mo yent yalla muhammad wax ni inna fil jasadi mudgha isa salaha salaha al jasadu kullu wa isa fasada fasada al jasadu kullu ala wahi al khalq ñena amna benn tumbu bu nekk ci doomu adama moy xol su xesse bax lepp bax na way bu xesse bon lepp bon xol dal moy li nga xam moy mana bax yalla dog la mana nangul sa lepp bu xesse bon nak yalla bëggu ci sa dara ndax lepp yalla xajul fenn lu ci xolu doomu adama
waaw motam mu waxam ca ni lan yanalu llahu luqumaha wala dima'uha wala kin yanalu taqwa minkum taqwa la tax ci xol lay nek kon xol li yalla gëna bëgg ci doomu adama ci xol lay nek kon nak ku sa xol bax jappal ni bax nga ku sa xol bon jappal ni dal sa dara baxul sallallahu alaihi wasallam yanna yalla musul ci xol bu bon amin inshallah ne yalla labal sunu xol amin inshallah gannaaw bu ñu xamé lan moy xol ñu xamni xol dafa bari façon tay nak ñu tan ci lenn ci façon xol yi xol bi ñu tan mom moy xol bu waw oustaz mustafa lan moy xol bu waw xol bu waw oustaz babakar ma sha Allah xol bu waw de borom xam xam yi bari wax nañ ci amna ñu ni xol bu waw mom la alquran di wax naan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim moy ko xamanteni ci ni xol bu xese waw bu ni jang alquran du deg beut ya du gis nopp ya du deg xol ba du japp dara xol bu xese bon dal lepp yakuna moy yalla wax ci suratul baqara waxan na benen aya ci suratul ba ci baqara wax ni ñooñu moy ñi nga xamni amna ci doj doj yo xamanteni nit ñoo xamni seen xol mo gëna wax doj ba ci yag mu ni sax amna ci doj yo xamni day daanu ngir sabbal yalla amna ci doj yo xamni yalla da koy tek ndox genn ci am kon amna ci xol doomu adama yo xamni mo gëna waw doj mo rasul borom subhanahu wa ta'ala wax ci aya bi ni summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashadu qaswatan wa inna min al hijari lama yatafajjaru minhu al anharu wa inna minha lama yashaqqaqu fa yukhriju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wa ma allahu bighafil amma ta'malun alfan waxani kala bardana ala qulubihim ma kanu yaksibun xol bu xese ya oustaz babakar dara do ko jombate def dara do ko jombate wax dara do la jomba dara lo def ci bakkar dang koy xef kon lolu moy li nga xamni ci mo sax bu xol bu yaq borom xam xam innent ñaar fukki tombu ak ñent bala ñoo ñew ci lolu gannaaw bi nga defini ne xol bu yaq woné ni xol bi mom bu wowe danaka dara safatu ko moy woné ni kon xol bu wow febar la febar la dëgg la febar bobu nak danaka moy mbugul bi gëna bon bi yalla tek ci xol dëgg la mbugul bi ci gëna bon te ñepp d'accord ci alal itlaq yalla da nga tek ci xol moy xol bu wow yenn yalla musul amin inshallah waye xol bobu dafa am lu koy sabab yenn ñoy sabab xol di wow yi koy sabab moy bakkar wa ko ku bari loy def bakkar ak faso bakkar bo man di def al israru ala ay zanbin kana ki njaalo dekk ci njaalo bu yagge xolam day wo day dem ba alquran nak la barana ala qulubi ma kan yaksubu ndax dañi doomu adam bu defé ben moy yalla day nek ben tumbu ñul ñul lay nek ci xolam bu djeglu yalla tout yalla essentiel ko lol waye bu djeglu wul yalla tout yalla day defat benen bakkar day gëna yok di gëna yok dem ba luy ñul li ma sha Allah mur lu wex li nekkal ci xolam koku nak moy waral xol bi de su xol bi deye nak dootu falete dara bakkar bu mu def tay ba ñepp nan biir ko defati bu suwa ba mi def muy gëna yéne ndax xol ba yakuna ndax lima la wax sank ci biir rek xol moy dooma adama su xese bax lepp baxna waye bu xese bonit lepp bon na kon yel nan yalla defal xol bu rek kon sabab bi gëna reey ci li yak xol mom moy def bakkar moy def bakkar kon bepp bakkar bu nit def rek bu man def ta sax ca bakkar ga tu tubul yalla dana wawal dana wawal dana xol bu da fay wax gannaaw lolu lan nga yaakar ni mom moy mandarga yini xame xol ko mandarga yini moy al israu moy limala wax rek moy nur ci bakkar ak wo tulul amal waaw nit ko xani foko fek day ma yonte bi atam nuna mala taqulun wa tajma'una atam nuna mala taskunun wa tajma'una mala taqulun han wa tu'minuna mala tudrakun hatta zurtumul maqabir ndax di ngeen dajal lu ngeen dul lek di tabax lu ngeen dul dekk mebet lu ngeen dul ko xamni foko fek mebetam yep moy aduna rek ko bari loy mebet so xol sepp sour li ngay xey suba mo ngon moy mebet lolu bok na ci yi nga xam day wol fal ak lam di mer ta yalla taxu wal ghadab li ghayrillah azza wa jalla nit ko xamni day mer ta limay mere nit moy nit yalla defal ko tera nga mer ak nga diko ca mere lolu est ce que lolu bokul ak iñan wa iñan lay dugg rek wal ghadab li ghayrillah waaw nga bo soxol ko sey yak mo lay indi yepp moy tax nga reuy alaaji mon tour waxon nani la shay fi din ba'da al kibr afsadu min aqd wa la takum ahli al fadl hasada neena ginaaw wedd yalla ginaaw reuy bakkar bi ci gëna reuy moy bonal ko yalla baxal
soy bagn na yalla tax soy geureum na yalla tax soy retan tax na yalla tax kon boko defé waye bagn nit ki te yalla taxul beutu sharia nanul sangara gisoko muy deuke nan sangara gisoko muy deuke ndialo da tire de nit am nga droit bagn ko waye bagnou ko jikko nga bagn lamu deuke nga di lam deuke diko def nga ayé ko ko mu bagn nga ayé sañ nga ko tong ngir bakkar bobu muy def ngir nga mere ko baye ko ngir mu xamni mom mi limi def lu reuy la motax nga baye ko xel bago do waye mere goko warna am app xana lan moy app mère ki nga xam dafa def lu bon dafa def lu bon wa li nga xam moy app moy su noppé baye def lu bon rek su noppé def lu bon rek ndax nit su fekke da nga def lu bon xamoko nit yéla ci wax la ko kon dañ nga ci jëhru jëhru dañ ñay wa su fekke tane ci da nga continuer di def lu bon ah nit ki daray dañ lay dan mangi da nga wax ni kun man di jur sa nga baye yalla nangu def li yalla bëgg nango téré baye def bañ li yalla bañ xamal ni ak ko man di doon deññanti yow ndax li gëna bon ci doomu adama moy nga dëkk moy yalla li gëna bon ci doomu adama bu xëssé dëkk moy yalla rek xamal ni xol ba yakuna da su xol ba xëssé yak rek xamal ni adunaam yakuna alakhiram yakuna waaw billahi motax motax muni mer ta yalla ta min khawlin wa amalin wa qasatu tahik ak baye loy retan kon bari re baxul fal yadhaku khalilan wal yaqu kaseeran alquran neena me ngeen di re lu tout di jollu ah oustaz ñi retal lu nit ñi nak ah lool lepp batay bok na ci wol xol den indi ko ci bir ah day wol xol retan yu bari ci le bok wa kasatul miza ak bari kaf ah ko xamni foko fek manam ci rek la nek kaf rek la nek ad bepp kaf la retan suba retan ngone bu ne football ba ma nga ca lambu ja ma nga ca manam beureb yi nga xamni moy beureb bi faw kay yoy lay gëna bëgge surtout ma beureb yi nga xamni moy beureb bu yalla la ilaha illa allah da ya la ilaha illa allah koku tamit bokku na ci li nga xamni day wol xol wa ak ko xam day beureb lu muy bëgge mbekté bu bari kasratu suru waaw té ciiru aduna manam ngolum yut dara yalla jox la nga nekk di ca contane wala tum siyanna ala ma fataza jasani wala tum siyanna ala ma fataza hazani rubbama farfar lu ko borom téré ba borom la une vraie borom la téré bo bu ñi wax de mu ko lu téré sax téré lay faté nga xamné téré lu ko la ma sha Allah ma ngi tay jangale yu mel non kon nit ku nekk dal oustad babakar bo gisé magni indi len ci ñaar ci poé lima ling ci meuna lim waaw kon yi kassatul misah bari kaf day wol xol deug ci ciiru aduna bu gawa jeex bi day wol xol manam di jak ci lo ñak manam ciir bo ñak doon yut dara joto ko ci aduna nga di ko xalaat ba tax na nga wara julle doori julle ndax su xol bu fiixul rek do meuna jamm yalla bu baax kon kuy def examen amon jorul ngay tit bo ci nekké ndax bo ci nekké di ko xalaat day tax ba ma sha Allah rabbul alamin rek indi lanen kon ñi doon def bak amun wala ñi def amun dara sen xel ta jamm yalla xamne loolu la yalla dogal ci ñoom luwan nakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa basir as-sabirin alladhina isa asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un doomu adama dal luko dal bo yur dara jamo dal nit bu ko yalla xagne dara xamal dal dunu ci yow su gënal ci yow yalla jox lako li nga yut est ce wour na bax na ci yow man na ñew ci yow do ko fekke motax yalla xagne dara ko gor gor nga jamu ju wat yalla te gor gor la nga wuti nga delu wat takkar sen dig xeyna yalla dina lako jox kon yoy tamit day wol xol waye nak ak lan ak ñak di tuddu yalla lu bari xol bu sagal ci tuddu bañu tuddu yalla lu bari ko xamni foko fess amu jot man ca lambu ja man ca téré ba man ca plage faaw kay ba nga xamni heure yi ni wara jaamo yalla heure yi wo tuddu yalla diko fekk sax mu am jot xol bu ñak tuddu yalla lu bari day wol fa kon tuddu yalla dafa am waxtu am waw tuddu yalla bu ne man ko tuddu waye dafa am ay ndax téré rek moy suba am ngone wa sabbihu bukratan
wasila ni yalla ne ngeen may kagn jamono suba ak jamono ngor kon su fekkante doomu adam yalla xamna doomu adam amul jot waye bo liggey ba wacc ah nga jël su jaada lal jël su ko def astaghfirullah lo ci man nga diko def tuddu ci nabi sallallahu alayhi wasallam lo ci man nga jamono suba ak jamono ngor yoy tamit nit ko xam tuddu yalla lu bari ah day won ak xolam ak nit ko xam do xalat ci ndiri bamne la ilaha illallah ndax boy xalat mbiri bammel na tax sa xel di dem ci sunu borom la ilaha illallah ko xam do xalat mbiri bammel ak bammel xat gi mu xat tang ga mu tang wir ge mu wir ak lanu tire yi wax ni mo fa nek su fekke yalla jubulul saw lay boy xalat yoy nan man suma nekkon ci mbiri bammel ndax lan lay suma malaka mi tont laaje lan lay tont ngay xalat yoy ndax man sama julli yi may julli ndax ni mako yalla sante mang koy def ndax man asakay mang koy jënd ndax man aj alal gi ma yalla may wara aji mak aji ngay xalat manam ñaawte fi ngay def di xalat bammel wiitay bak tangay wa yoy dana tax xol dund way su fekkanti ni ci ni xol bu deer oustad babakar mo waral nit dem ba ci ay armel gas nit ki ba gis ko jël tangay la la ilaha illallah bo ay galaj la ilaha xolam deena allah akbar ka dan yantu bi sallallahu alayhi wasallam waxon na ni xol dana wo waye xol boowe na ngeen dem di jang alquran ak ziyari way ba nonu dana ñew lolu ci ñew ci solution yi ci kon mi ngi non kon ñak de ñak xalat mbiri bammel han ak mbugal ya ak ñak xalat mbiri aljana ak meexay ba nit ko xamanteni teugta jaamu yalla ngir lako yalla dik ci aljana bu sa xel di nek ci lene ci aljana na tax nga gëna goor goor ci walu yalla lo man ci lu bax dang ko def lo man ci lu bax ding ko def ndax xalaat bëgg bu ëllëgé bu ñëpp yalla leen takal gar nga bokk ci grade bu bax kon di xalaat mbiri aljana tamit ci la bokk waaw waye nit ko xamanteni tamit ma sha Allah wa rabbal alamin foko fekk mi ngi teug ak fecc ak dig ni misik yalla bi sallallahu alayhi wasallam ni misik day saxal amna fekk la ilaha illallah kon de oustad waxal ci kaw waaw musique oustad waxal ci kaw de day wawol rew mi fo tourner musique yang lay pes motax na fekk ci bari la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah nit wax la fi legi ba nga yakkar bo fi joge mu yak sa de ah lolou ko war oustad diga wax di do war de liko waral nak moy yi ni deglu subhanallah foko fekk moy deug ndax yantek mo wax ni musique yi faso musique yi xew ci jomane yi day wawol xol day saxal na xol xol na kay saxal na fekk la hawla wala quwwata innal munafiqina fi ddarak asfal min annam ñu jalla musul ayyadu billahi kon lolu tamit bok na ci li nga xam day wal xol ak lan muni ak di diglu sen wayi ak lan di tok ak ñi nga xam ni day def lu bon nan ko do sangal nga xam day nan sangal ngay tok ak mom ñaalo kat nga xam ni ci ñaalo kat lay dekk ngay tok ak mom jew kat nga xam ni ci jewey metti ngay tok mom yoy tamit day wor sa xol kon l'islam dagal lu la fu la neex tok dedet kon l'islam dalay tanal jotay dafa am jotay yo xam dala may nga tok fa am jotay yo xam ni dala tere nga tok fa ndax yandu bi neena jotay bi bonam bu baax mi ngi melni ki jaay parfum ñu ko ci hadith neena borom jottu goray bu ba ak bon niko yent bi jangaleen wari ndax walillahi masallu ala lepp yalla da koy def exemple pour ñu mën ko deg neena mi ngi melni ki jaay parfum dik ni dama bëgg jaay parfum bi su fekke jëndoot xet ga dina ko fa baye lolu moy andando ko baax andando bu baax jëndo waye baye na la fa xet waye ki nga xam nak day jaay togaay ko bon mi ngi melni funi jaay sawara nga tok fa bo fa toge sa yire dina xey sa yire dina lak te do fa jele do fa jele lu bax moy place togal ak ñi nga xamni seen bir bax kon togal ju bax dal bokku na boy tok togal ak ñi nga xamni dañ lay yok ci walu yalla togal ak ñi nga xamni day tax ngay xaar say bakkar ngir meuna gor gorlu yalla meuna defal say bir kon di tok ak ñi nga xamni fo leen fekk banex da ngay seen bir neena ñoy tamit kazalika day wal xol wa subatu subha andal ni def togal ni def togal ni amul xel ni ko amul xel bu melni xale yu mel non xale mun la yok dara ci walu yalla han xale mun la yok dara ci walu yalla ku bari loy toga xale bu ndaw bo xamni xamul dara ci walu yalla koko yaa yi du la meena yok mu tamit day wol ku bari tamit loy tawam jigen ko xamni foko fekk jigen ci legi def garam ah dugue beccëk mi ngi ci jigen ni kon goru mbotay baxul deret bu goru mbotay baxul la ilaha illallah rek xamane sa xolam yi yaq yego ko la hawla wala quwwata illa billah day wolo xol rew mi bari ne goru mbotay de waaw bari na fi fa inshallah ño xamni ay jigen lay togal suba ngol moy sey mënu ñu togo gor ni sax ndax jigen la ma tok ko wi dama day wol xol ak lam akul haram ak lekul haram ah lol le mo ne fi xus nak waaw mo fi xus nak motax ko xamni motax xoli wo kay motax la ngay nan
lo haram la hawla la ngay son lo haram la ko ngay tudd lo haram la auto ba nga yor lo haram la soxna sa nga tak ci lo haram rebine ba nga xecc ci lo haram ko ci kok nak ngay ñaanal yalla yalla nangu munta nangu munta nangu munta nangu kon nit li haram daf koy wotandi wal ak mutashabah yi lan ci yent bi al halal bayyin wal haram bayyin wa baynahuma umur mutashabah yent bi neena li dagan lerna li haram lerna way amna lu nekk seen digeenti yo xam dafa am ay leunt leunt lepp lo xam ni dafa leunt bayiko yu leunt yoy nga di ci xous yenn amna yenn nit ci yo xam ni ah ma sha Allah wa rabbul alamin dafa bokku ci shubuhati yoy nak bo ci dugge ah day bokku ci du dugg du ag ci haram du ag ci dagal moy shubuha yoy nak boko de bekke day wor sa xol neena ko mo borom tere bi day wor xol ak lan ak ko xam day bari lu muy reg soko fekk day reg lek ba sour wax sa dasa isa ju'in wa min shiba'in koku borom burdu mahmasatin sharrun min at-tuhan koku borom burdu la borom burdu ma wax lool ma la wax lool tax muni kep ko xam da nga bari loy reg ndax dañ ni keul mom keulñ rek ca top waaw lool la seigne fallu wax waaw bo bo reggé bo tala jaamu yalla da ngay tayal kep day tayal motax mag ni dañ dan musre waye daanu ñu lek ba eppal ci la hawla wala quwwata ndax bo ci eppalé rek day tax sax day tayelo ta bu la tayelo la nga wara jaamu yalla do ko jaamu yalla mbokk nga wara doxi do ko doxi nagi lay nga ci guddigi do ko def bu la waré jang sax do jang da lay tay lepp bu bari baaxu da fay tayelo nit te day yak day wolu xol la hawla ak la bari na nit ko xamni fokk fek mi na waaw bari jeuf do jeufani ko nox ko nit day wolu ak ko xam fokk fek day tanawul shahawat ko xam day jotti ko banex la hawla foko fek mi ngi ci yi nga xam yu neexi rek ci la nek guddal beug mi ngi ci ginar yi mi ngi ci jongamay mi ngi ci yirul jeex yoy nga xam ay shahawat la yoy tamit day wol sa xol ha motax borom xam xam be ni man akala kaseeran wa shariba kaseeran wa nama kaseeran faqad fatahu khairun kaseeran jeexna wallahi jeexna ku lek lolu rek ko wax ku lek lek lu beure nan lu beure nelaw lu beure lu beure fatna la wallahi ndeysan deug la la ilaha illallah tam mi ngi non wa kasatu nawmi ak bari loy nelaw nelaw yu bari baxu ci nit nelaw rek nit waru nelaw pour nopal fa hasilha dañ ko amul heure ah ba nga xamne heure bi teud xamna ko heure bi di xamna ko xamni gudde ak becc mi ngi nelaw la hawla wala koku nak lolu jukay yafus la baw ci la bokku nelaw yu bari baxul jukay yafus la nit ndax kep ko xam ndax nelaw dafa am heure ñu ni nelaw mën ta ñak waye dafa am heure ku lu nelaw amul ah nelaw la amul jigen ñu ne bëgguna tout la journée yépp nga tok di nelaw ah jigen ñu ne bëgguna gor gu bari nelaw mom jigen ñu ne bëgguna gor gu bari nelaw xana jonne bu nelaw ba nopi ci xolam du neex da nga gis kanam gi lay sans day mer day tayal sama rek da di sax dikki di mer ak di door gonay liko waral nelaw ya yank nelaw yu bari ci doomu adama baxul day wawal xol yalla yalla musul wa kasatu tafakkurul qalbi fi zikri fi ghayri zikrillah ak bari loy xala ci lidul ya nit ko xani fu muy xaar projet rek projet rek sama projet bi nangam sama xaliss bi ci bank sama keur gi sama keur sama locataire kay lay am dara sama kay lay wa yoy muy xalat dafa fekk dal mi ngi xalat ci lo xamni mbir yalla amu ci dara la ilaha illallah bi rek moko ñaw lolou tamit day wala xol la ilaha illallah ak lan ak ma sha Allah wa rabbul alamin ak neew lo tuddu yalla ah lolou di musiba mom neew lo tuddu yalla club bi nan nga mëna faté tuddu yalla waye lim ko tuddu bari wu ah club bi nan nga mëna faté bay bañ nga tuddu wa khalilun min ibadiy ash-shakur Allahu akbar yalla neena ñu neew do faté ko yalla sant ko am na julit mom bu santul yalla def ci dara waye nak tuddu yalla lu bari am na duñ ko def te bis bu ne war lu bon bis bu ne suba ngon nga tuddu yalla lu bari bari ko jinn yoon am na yalla kene mënu ko fay nga diko faté ko ndax tuddu yalla moy dundal xol Allahu akbar Allah ndeysan ak lan muy tamit ngay bañ julit yaqdun lil muslimin bañ julit na yaw nan nga xamane balay wa day bañ ay yahsuluna an-nas ala ma ataahum allah min fadlihi sun borom subhanahu wa ta'ala neena ndax de ngeeni iñani nit ki teranga diko yalla dox iñan likoy waral moy nit ki nga bañ nit ko xamanteni sini xeyna yalla dako may xam xam muyu la xam xam xeyna yalla dako may alal muyu la alal xeyna yalla dako may dara je meul yow nga iñane ko ba amna ño xamni ag nañ ci jëm sax def ci ay pexé ci souf pour jëm ko yaqal yoon tamit day wota yoon yalla musul na ci lool dokay wax waaw ak ko xamanteni sini ah wal hawd min ahli nahwi waaw tamit ñewon na dafa naan fukki ñaar fukki dal ak juroom ñaar fukki ak ñent dal mom la borom xam xam yi wax ni yi ma la limal li day won ak xol ñu am ben rek xamal ni man na lay man na yaq sa xol rawati na nga am dayale yeb
la hawla wala quwwata illa billah dara yalla amna ñu dagale yépp yalla musul li ci lool señ Moustapha wax ci amna solo loolu nga wax ci xol yu wawi bo démé ci fakatu tulab yalla yalla fayno aladj malik buntu spécial la ci def buntu spécial yalla yalla fayno xol bo wo ndekete yo bo xasse bo dafa am lo xamne mo ci jog la ci jog moy noy ga kon xol ga dotul noy deug la ci jog moy xol ga dotul am yermane deug la ci jog moy xol ga dotul ragal yalla yalla musul na ci wa nak nit ki mom bu ko yalla natto ba xolam wow mu don febar ah ko febar ku ne nak war nga am lo meuna fajo nak legi nak lan lañuy def nak ba xol bi mom wow ga dañ nak deug la manam oustad babakar yeen ci ahmed sallallahu alaihi wasallam taraktu lakum واعزين ناطقا وصامتا فالناطق القران والصامت الموت من فاذا اشكل عليكم ام فاذا اشكل امر فارجعوا الى القران والسنه واذا قسَت قلوبكم فلينوها بالاعتبار في احوال الاموات ينتي الله محمد نينا صلى الله عليه وسلم ما فاتو دي نانيو باير نياري واري بن بي موي ناطق موي القران والصامت بن بي موي bi day wax bi dafa nopi waaw ndax seydi hadji mari waxon ne ca seydi ko ni ka fawa'izan an at-turab yadumuhu ma la wax lol doyna ci waré seuk nit ku nek xamni bis dina ñew den la gas bak la sangala julle la duggal la ci bi bammel delu añi ma la wax lol motax umar ibn al-khattab dafa tok beeli ba ciang ba dem ci armel ñaanal leen bay juk daan gaay ci lu ngeen nek ñepp ni tek muni gaay ci lu ngeen nek ñepp ni tek muni seen jabar ya gaay tak nako seen beuti keur ya gaaye dekenen ko ala la japp gaaye mirage nan ko ben way ko yalla baxal ci armée la djub ne ko seydina omar ne ko ñun de lepp luñ defon ci lu bax yalla fay ngeen ko djunn ñun kay lañu reey ci moy sun alal yan baye ci aduna bu ndegen ci saraxa lepp doga ñew ta wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu 'inda allah kon yantu bi sallam neena xol bu woyé yi koy safar moy tuddu yalla zikrul ilahi limakhudul khudul abdul aziz fa yatamut abdul aziz dabakh yalla yalla fayal lu tuddu yalla moy dundal xol ci tuddu yalla sun xol day de Allahu Akbar ko tuddu yalla bari lo tuddu yalla day safara sa xol bari lo julli ci yent Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dundal sa xol bari lo set jang alquran day dundal sa xol waye bari lo siyari bameli day dundal sa xol bari lo dem ci hopito yi day dundal sa xol andak borom xam xam yu baxi day dundal xol di ray bop jirini day dundal xol yalla yalla dundal xol yalla yalla dundal xol lolu amna solo lolu bu ko defé Moustapha imam oustad Moustapha content nañu lol yegg nañu fi ñu wara yëkëté jotaay bi inshallah di jël dila gërëm dila sante inshallah bokku julit yene nga won seen émission la tribune de la vérité inshallah ñu gën ko xam ci minbarul haqq ñu dalon ci oustad Moustapha Diop oustad lan moy sa kaddu gu mujj sama kaddu gu mujj di sante yalla bu baax dila nuyu yewi dem dila ziyare ngay borom xam xam bu ñaan ki ñaan mukk ci gërëm ndax iblis dafa yoon marsandisam di dem alam nashrah lak bi mi dem nit ñi wër ko roy yorna marsandisu reuy yorna iñam yorna war gaay bu nana mu leen ci jaay na ko daw da koy libérer seeni borom marsandis bi jarna bu yang da koy libérer seeni borom daw la ko jaayal damay libérer ji rek wa la wax lool mu ne yorna kiñam kiñam mu ne jaay na ko borom xam xam la ilaha illallah yalla waaji da bari na xam xam waye ci da degul na waye da bari na xam xam waye ci da fasahu manam force ñu am luñ ko yak bude commerçant yi muni jaay na len won ma seen bis bi wat ci alquran nangam la ko jëndé lu ne nga waté ko ci war nit ki ci nax ko pour bokko jaay sa baga ci wuni baga amna def ak lan ruy ci bour yi pour bokko waxe deug musaqal la taxaw la musaqal kon yow lolu deurul la ñu lay sant bu baax dila gëreem ngay borom xam xam bo xam bu la neexon yëkëti ndax la yalla may bu ñu ko may ma sha Allah rabbul alamin man ci côté bé ma sha Allah ma sha Allah yalla yalla dolu sutura yalla yoko xam xam yalla defal la sutura amin ñu bok amin dëgg yalla ban la xam dalay muso sa moy ismu layen farid moy yow ma sha Allah ci gisum bo xam du soppel ma sha Allah ñuy mbokk yi nga xam ni ñom leen bokkal ni ci plateau bi di leen nuyu di leen ziyara di ñaan yalla kër gi yalla def fi jamm rew mi yalla def fi jamm mbass mi wacc ci aduna bëpp yalla na yalla safara amin yarbal événement yi ñu seenu lu melni magal ak ay gamu bi ñew yalla na ci yalla yobbu jamm amin yarbal dem ci jamm ñew ci jamm teñ bana yaq
kenn baña yakul amin ya rabbal sambu kilifa dine sambu kilifa aday sambu serigne daray sambu imam amin sambu jangale kat sambu lepp lu yalla bind ak lu mani don rek ni lay ñaanal jamm diko ñaanal rewmi diko ñaanal aduna bi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere jeuf oustad mustapha job yalla yalla fay wax ci fasaxana ñaani yalla nu yalla bokk ñaani وقنا به الرحمن كيد عدونا ونيا به الأصفاب من قبضة الشر بأحمد بمحمود بالحكم بالرضا وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى البدر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.